yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. dëgg la ci ma toog di wax ak yéen fi mu ne nekkatuma fa ndax fi mu ne ki ma daan liggéey daa am lu ñu seq suñu diggante ba taxal ma téye sama bopp di toog di liggéey sama bas bu baax a baax nag wante mosuma wax ne kenn bàyyi naa bokk gis-gis wala maa ngi feneen tamit dëggal diggante bi ma toog tamit ñu bari ñëw na fi di ma rencontré di ma soxla ngir bëgg ñëw ma ànd ñoom liggéey ñi ci jiitu muy waa APR bokk na ci ak mel ne Moussa Cissé Lo ñëw na sama kër waxtaan ak ñoom ngir bëgg ñu ànd liggéey ku ne wax El Hadj Amar Lo tamit ngay delloo jiite parti bi wax ARD tamit ñëwoon na sama kër ba moom defoon na ma tête de liste départementale de Mbacké wante ba mu ko def moom tàgguwuma da ko jëf pare soog ma ko yëgal te moom kooku tamit moom dagg naa sama diggante moom ni ànd ak moom ndax su ma xasee ba yëgu damay ànd ak koo xam ne ñoo bokk xalaat ñoo bokk gis-gis comme li ma bañoon faneen fa ma nekkoon nga xam ne moom yëg-yëg dafa manqué woon ak ak wàccuwaay ak ñàkk xam ki lay sonal ki nga xam ne moo lay liggéey ak ki lay sonal xamee wël ne ak ki nga xam ne moo lay nax moo tax man loolu du ma ko doon kenn ginnaaw bi nag bi ma toog nag dégg naa fi loolu ndax ñi ngi dem APR ñi ngi dem na APR dem ma bëgg leer ñëpp ne demaguma APR waaye yaa ngi woon ni daal waaye ñi ngi wax ak man ak même déet waajuguma sax même su ma gisee loo xam ne tamit man damaa pare ngir liggéey ngir ànd ak képp ko mën a ànd ngir liggéey askan wi liggéey Sénégal su ma gisee koo xam ne doy na ma rek ñoo xam ne mën nañu déggoo ci wax mën a déggoo bokk bëgg-bëgg bokk gis-gis ngir mën a liggéey rek kenn ku ne mën a gis sa bopp nga mën a gis sa njëriñ ci sa morom ma mën a ànd moom liggéey muy APR muy bokk gis muy keneen dàquma kenn ngir ànd ci kenn liggéey